yaakar li nga nek ci suufa tax ngay balbalu nonu xaram man ni sarko waaw ko mo wacc ba suuf xol boy yi meuna daan mu jël len da nga japp ni sarko munu la daan yow billahi wal ne da lu metti barke sayyidina ahmed man dama xam fuy metti sarko dama xam fuy metti ci mom fokay jar ba tan ko dama ko xam man billahi lu leral wax yag dama am rañu guer mam fuñ dey rañu guer mam mom xamna la motax bobu la jël mo geet li waxuma lay wax ndude mo geet mo taxal su ko wax xamna dara lu leer bo baam ñoon mak mom ñoo taxawon mak mom bañ dako ci pri ba mo geet ma len dagal bi avion aller retour bañ d'accord ñu jek jek borom jël baam ñoon wax la lay wax hein nek combat la bëre fara man ngeen xaluma mais xamna la fa mais ci dar ko combat bi bi jël yaquna day bu promoteur bi jamaïcain bëggon combat bi na ngeen def wona jamaïcain jurmu ko wona jamaïcain suba ka amul suma may forza mu jël dang may deug bax bambay ban forza nga yo ak sayyidina muhammad la wax duma jarna ma tok fi tap sama ñamul tadi mais duma beure man mu wa nek faram di beure ay combat boy man boy gëna teus lambu ji boy ken musul dan ci lambu boy gëna teus lambu ji boy ëpp ñaan ëpp mbokk ëpp parité ci la daan faram ha faram waaw boy gëna teus lambu la beurel ma la delu mo yow mais man pambay man dama jambi tay pambay zarko nga tuddu zarko du ci xande billahi wallahi wa ta'ala zarko bu beure ko du geje wa jeexal ko zarko dugul ndakaru jeexal ko zarko la jeex geey way zarko ñet ni la nga daan man ma yob ñet mbor ñu daan geey way bamuy beure mo guuy bañu beure bañu beure mbapat guuy sama lissance beure bañu beure mbapat fop dama mar sama lissance guuy beure man waaw ma waron dem beure guuy non ngir yalla bay ma dem beure won ma jox sama lissance guuy dem beure ak mom waaw ñu tay bu dem beure zarko ba tan ko tay garat aman sama lissance fa la jaar beure ak mom ma yow ci sen dan ko ma yow saga saga dan ko lan moy problème bi ñaabu ndaw la dan geey way ta mom mo tan xol mom mo tan zarko ma la wax rek zarko mom mo tan xol ñu mëna dan mu jël len mom mo ñew sénégal xol boy mu na dan mu tan len jël len yow nga japp zarko mënu la dan yow non non mënu ma dan lu dox zarko mënu la dan dama ko dakk beure waxam muy jaay waxam lu jaay fi la bëgg tambay bu mu nekk di waxe bakkan nak zarko mënu ko dakk beure barki rasulallah ma ko dakk beure fouf ara retour la wax waga mi jey ma gën nek waga man ci digg ñang tam la dëkk param zarko ërmu ndey maam rañu ci té ba légui bayu mako té li ma nekul sénégal sa moro ma nga di sumuy def gëjë way na ay balagay di ciop ya na la rax balagay na la sagat daane yow nga dugg gëjë am fa 3 defet top nan balagay fa la balagay jëlé balagay fa la ngay jëlé ah mais néna ampleur bi la bëgg bëré dé mais fa la ko yow yow nga sagat mo la dandi guuy mo la dan c'est mo la dan noy dama jël suñu babakar mag lay nuyu 3-1 lam geuy mom 3-3-1 lam mom 3-1 lam geuy 3-1 3 lam muy jël geuy man ma wax nga biru ko tire faram fi billahi wallahi wa ta'ala zarko bis mo jëlé fi moy ko top 5 man ma wax nga biru ko bindu ko tek nak mo jëlé arena national moy ko top 5 zarko bu jëlé mo yeb ko top 5 arena national fi ma dan ko jëlé bu reuy bambay nga zarko bu la jëlé nga tok yeb ko top 5 billahi bu mo jëlé moy ko top 5 dama xam fu muy metti dama xam fu mënul mom fu muy bañ dama ko xam wax la lay wax rek nga japp ko ci bindal waxuma ay wax chaxande bindal lima la wax ni amazul viendra dama xam zarko fu muy metti mom billahi wallahi wa ta'ala hein dama xam fu muy metti combat bo jël faram ve combat la bari ve combat la man ve combat 3 bon mois ni xolal li ngay wax ni ay sen youtube ñong koy répandre ci youtube bi ni sénégal ya ngi koy sétan waaw mo wara ma lay wax lu leer ñepp di dégg nak waxay ma sa bëkk dama ñëlo ba doyal yewu tok di waxe yow ni waaw jarko bi ma jëlé may ko top 5 arena national waxantu may wax ve combat la beure kuma jël ñu tay mu dé mbeur buma jël ñu pambay tay mu dé ki da ngay ray buma ñëw duma dé man mbeudul na sama kaw param billahi wallahi mbeur arena national fi mbeudul na sama kaw zarko mo gëna xam la moromuy daw combat bi zarko mo bam jugé europe ba légui ama mo europe ak bam jugé europe ñu bëre ak mom benn ko ben beur lañ beur ak mom zarko ñu beur ak mom ñim daan yeb ben beur lañ beur ak mom mais ay jeen kay ref yi ay boy yeb ay yeb daan jeen yi bamay daan jeen kay daan jeen kay bamay daan jeen kay mom daan jeen kay dama ni zarko la mbeurim daan yeb ben côté lañ daan ñim ñep ben côté ci ben côté beur lañ daan ñim ñep xol bam jugé euro bolé ñom ñim daan ben côté beur lañ daané fofu du beuré ñi beuré mom fofu ñi beuré mom fofu du beuré dafa am fenen fo xamné buku fo ngay beuré mom billahi wala la faram yang fi mang fi alen geey ni tok ci sen ni yang ci re yalla yalla dina alen geey combat zarko pambay ndax war na mëna nek
mais jaaduna pambay tay retouram limu jotté woné lolou rek woné né mom fimu nékkone batay ma nga fa ba paré beuré ve combat bo moy sama 20e combat ñom ñep ñi muy beurel ñep mo leen ëppé combat té ndamo wuko donc lolou jaaduna combat bu jaadula grand bi suma amul zarko ma am waju face joju ñu Serigne Diaye wala non fonto way gramam forza la wax dama wax ñumay beurel sino wo beure faram billahi wallahi bu may joxe yene adversaire wo beure billahi wallahi xaliss gënul xalisse man fuma nek ni may sante yalla lamb mu feen nak lamb lay sante man buma suma te dama gudd bi ma yere may sante lamb dama sukkar ram ramay ramal lamb tay luma am lamb ko may suma ñew bi lamb mako may tay très bien mais tay xaliss gënul xalisse tay mu ma nek senegal tay beure ay boy beure ay combat ku yow ku beure boy bol ku beure jeen kër ku beure ferous ku beure general ku beure longolo ku beure ñak jeerñu ku beure ferous ku beure valdo ku beure sox lañ waxan deug man sama adversaire bo dimé car adversaire gëlim ko rek bo dimé yenen boy bokku ñu adversaire ñu beure billahi wallahi 8 combat xamu 9 combat nek top 5 param lamb waxul deug rek kon li gaay di wax lamb dafa am kuma am nday kuma mu nday mais lamb waxul deug ko ñun be combat ko beure dañ waxan deug mbeuri magi kan su mbeuri magi soy lim ci beure be combat xut su beurewul da mais xam nga lamb ji nak waaw da nga am promoteur ba nga manager ba wa tañu fiñu dëkke xaw kraw mo xaw lool mo xaw ma ngi suñu ko rek mais suma amul suma amé forza ma jël mawro suma amé mawro gañu kay doon ñu ko jox ma jël ko buñu joxé mawro ma jël ko buñu joxé forza ma jël ko buñu joxé zarko ma jël ko yow bon mawro gëx grider ba duma bay nga moy ni param li la bëgg ci mbeur mbeur day am sañ man ma bëré ñu ko bay ma bëré ñu ko taxaway forza ñu ko lay mbeur yow ku bëré serigne ay mbaat mbeur du ragal adversaire wa grand aline gey ku bëré forza ku bëré serigne day mbaat ku beureug rek mabat ku beureug yusuf ndoubou dakar ku beureug ay ndanan yépp la beurel ko yépp la beurel man suma adversaire jaxal wala beureug punkal jaxal wala ku meuna beurel suma jaxalé man dama ci natéla bay dum xol lénen luma def param fuma nek ni ñaar rek param yamay deug yoro la ñi ci daan fuma nek da neex rek sama kilim la taal ni may ni sama kilim la taal fuma nek da neex rek dama nek fu neex fon nga bëgg fu neex ta sama kilim bu neexan da ko mëna daaj fi japp sama ñambur so bëggulon ci war rek mëna to japp sama ñambur fi ma ngi sant yalla yalla ngi may sutural mais dama bokk ci lamb bamba ay ndana deug ay ndana deug le dama bokk ci lamb param dama def ci lamb dama jé ci lamb deug la ci lamb am luma def ci lamb param dama xamna ni sadio paris paris président wax mako sun président néna pambay bis bo baye lamb perna avant ma am kayit billahi wallahi watam wax bama marqué da wara deug mëno bis bo baye lamb rek japp na nga per sa aduna yow te xamna ta deug la man sama baye dama per moy ma dama pet sama tansi lamb mu yak sama liggey yak sama jaay man divorce la yarax la liggey kër badal la liggey yarax kër badalo ma bayiko dem liggey divorcer bamay beure ma jëm kéré ci la liggey ci live bu bëgg beure pambay amna ñaari champion yu magi wo fi gis dem na dafa ko xol len bamay beure jëm kéré ci la bayyi beure ci la bayyi liggey mécanicien kon lamb mo yak sama liggey man yak may dem di jaay di dem ay gambi ay mauritan di jënd ay bagage ak ñoo di jaay lamb ka yak man sama lepp lamb ka yak ma and ak ay boy yo xamanteni ni ci lamb ay boy dañu jang param dañu jang barki rasulallah man ma ra sen jang yaq luma ay 10 boy yu don jang bo wara def ay bagay bebe man ma ra sen jang yaq tay kon man suma baye lamb dama perdre ay domaram tam sen affaire waruma baye boy man la gëna ñëmé lu metti dama sajj moko man la gëna ñëmé lu metti fouf man la gëna waga dural ba yaram bi dagato taxul ma arrêté taxul ma daw beurel finance ba taxul ma arrêté taxul ma daw mais fadam papa ko en ci lo ci wax pambay kwens amone lol neexna faram ah gisnani combat bobu combat dakko pambay kwens tumale de barke son lay lol neexna pambay kwens pambay zarko pou 3 heures jotay nga tej sey buntu pambay grider pambay mobilisation bimu def barki demb gar ali gem dafa bet non motax man la mom ak kwens pou 3 heures jotay nga tej assad lay wallahi motax grabi sama combat bypassa ñu dëgg quoi doy war ngay gis mané sama combat révélation yi da bëré mané gëna li ngay sama combat bypassa ñu mu démé le quoi man dama wax promoteur ba muy dëgg mané ko man sam bop na jël sam bop ay bëy bari ñu dem ba sama lamb bu dess ay 3 semaines ko 4 semaines sama yaay fébar billahi wallahi hôpital buñu gëm ñu fénen limu envoyé xax ci xamnu tool bop ta bop limu préparer sama combat da may dëgg mu dem ba sama lamb 2 semaines xamoo 2 semaines sama yaay gal lima don prépare pour jënd ay bé lepp mo envoyé ak Sénégal jëru ko nak def sarax li mo tax dama légui ñu ko non ma jël sa bop ay bé
ba légui ñoon tuu man ma jël sama ay bé ba légui mais ba tay lolu mo gëna yaax sama combat billahi mais man la wax amu ko ma jappalé jëluma ay béré mais heure bu ma promoteur téggé sans xaaliss bu ma fay yow man lumay liggéey fi dina ko jël ay béy bari bari té do la xon promoteur té promoteur bu ma paré ba ma paré lim ko xon gis na ko ta contane ci non sa dernière sortie mom ñëpp ci contane parce que vraiment boudé mobilisation ñow nga ak mobilisation béré nga wané nga li nga xamné vraiment ñëpp luñ doon xaar ci yow gis nañ ko ci yow man bëgguma benen combat budul mo point parce que lér na ma combat bobu liñ ci bëgg boudé mbapat rek di nga gis mbapat lamb di nga gis ñaari xalé waaw combat bobu mom combat mënu ko dakk ci addu billahi wallahi combat bobu dina ko wax alburam ci jëm ko ñeeng ko duggal ci sunu no len ñu gaaw ci bala promoteur yi duko jël dama yoro dama koy wax ba ndjay legi ñu def ko ci ama balde fra ñu koy dox dama yoro ko sat bi lolu bok dama yoro ko sat bi kenn du fa xaj ah ama balde fra pam bay twel boko defé sat bi kenn du fa xaj ñu dem ñu jël ji talfa bolé ko pokola balde bolé ko ci bëgg ba bu baba fatam xam nga noy def après da ngay def ci biti écran géant ci biti pour ñu amul billet taxaw fofu